salaamaaleykum boo xoolee vidéo bi dafa mel ne benn loxo moo téye téléphone bi en réalité sama loxo téyewul téléphone bi mais benn astuce la rek mi ngi tudd Mockup la tudd buñ demee Google ma woon la nan lañ koy defee da ngay ubbi Google sa barre de recherche nga bind Mockup MOCKUP soo bindee Mockup nga def recherche dana la indil nga dem Google image léegi nañ leen dem Google image ñu xool Mockup bi fi nekk am na façon yu bari am na ay casquette am na ay ordinateur bu la neexee am na yoo xam ne sax ay verre oto la ay miroir et cetera mais man Mockup smartphone moom moo ma intéressé Mockup téléphone am na Mockup ordinateur am na tablette et cetera léegi yow yaay xool fii ban nga soxla boo xoolee di nga gis ay loxo yu téye téléphone bu fekkente ni yooyu ñoo la intéressé nga choisir leen bu fekkente ni aussi yooyu soxla woo leen nga jël bi la neex rek léegi man loxo bu téye téléphone laa soxla su ma wàccee incha allah dinaa ko gis comme bii nii après mën naa télécharger bii mais am na bu ma télécharger woon ba noppi nañ dem ma jël boobu ma télécharger woon même bii nii tamit rafet na quoi léegi dañuy dem ma jël bi ma télécharger woon mais application bi may defee montage bi mu ngi tudd CapCut da nga koy télécharger ci Play Store mu nekk nii CapCut vidéo yi may monter yëpp moom laay utiliser waa TikTok ñoo ko defar soo ko amee da nga koy installer nga ouvrir ko léegi nga dem choisir photo bi nga télécharger woon. vidéo yi ngeen di gis nii yëpp ci application bi laa ko monter vidéo yi may dugal YouTube ak TikTok léegi da ngay ñëw ci ajouter bi ci kaw plus nga def photo bi la neex nga tànn photo bu la neex nga defaat ajouter léegi photo bi dafa yaatu format paysage la mais da nga koy def format portrait da ngay ñëw fi ñu bind format nga def 9/16 mooy format TikTok après nga ajuster image bi nga agrandir ko ba mu fees écran bi léegi tamit après nga yokk timeline bi nga yokk durée bi fii ngay ñëw rek nga yokk durée image bi nga xam ni day tolloo ak sa durée vidéo nga yokk ba ni nga ko bëggee soo paree nga defaat retour xaaral ma delloowaat ko ba ci début bi waa fii baax na léegi damay ñëw fii retour laay def ma dem fi ñu bind superposer mooy tegale da nga ciy teg benn vidéo nga ajouter benn vidéo bi ngay superposer léegi damay dem ci sama dossier vidéo yi ma jël vidéo bu ma bëgg comme vidéo bi laa bëgg superposer su vidéo bi duggee ba noppi après damay ajuster ba mu tolloo ak téléphone bi day mel ne nit ki moo téye téléphone bi wala day mel ne vidéo bi nii ci téléphone bi la nekk mais instant bi soo xoolee normalul am na beneen option bu ma leen di proposer beneen astuce mooy nga def ci benn sticker da nga ñëw ci stickers yi am na stickers boo xam ne stickeru téléphone la boo xoolee fii nii di fi gis sticker bu ordinateur sticker bu téléphone et cetera man bii laay jël bii ma teg souris bi après mi ngi ci liste bi su ma wàccee dinaa ko fi fekk léegi taxaw ñu wàcc ma wan la ban sticker laay utiliser man mooy bu iPhone X bi yaakaar naa bi iPhone X la de waaw après moom tam dama koy ajuster ba mu tolloo ak téléphone bi léegi yow moom ça dépend si yow rek yow yaay xool ni nga mënee design et cetera après ma yokkaat durée bi ba mu tolloo ak durée vidéo bi léegi nag su ma paree vidéo bi su ma ko dugalee YouTube su ma dugal ko TikTok day mel ne comme si man maa téye téléphone bi alors que en réalité téewuma téléphone bi man maa jël exemple téléphone bi mais am na exemple yu bari am na exemple ordinateur ay MacBook ay iPhone X et cetera abonné ko sama chaîne YouTube mën nga ñëw sama TikTok fii nii soo ñëwee sama TikTok après di nga gis fii nii ma teg souris bi foofu la sama YouTube nekk soo cliquer automatiquement dafay dugal sama chaîne YouTube am na ñu may laaj ay vidéo ci WhatsApp su ma dugalee vidéo WhatsApp d'habitude TikTok da koy bloqué loolu moo tax léegi vidéo WhatsApp yi je préfère ma koy def ci sama chaîne YouTube ngeen dem abonné